alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala julli cant bi sallallahu alayhi wa sallam di mu nuyu majmua yëpp majmua atib wal ilaaj 1 ak 2 3 muy groupe santé ak majmua ilaaju ko bayna yadayk majmua tanasux majmua waxtaan docteur Abou Anas ak telegram bu waxtaan docteur Abou Anas ñi ngi ziyaare mbokk yëpp nag di ñaan borom bi def ñu tawfiq defal leen ko seen mbokk docteur Abou Anas moo leen defal exposé bi ci xeetu garab ak leeral ci ñu mën a jariñu ay njariñam xam ay njariñam comme niñ koy fay jamono yu nekk rek tey nag indi nañ leen garab gu am solo gu bari njariñ lool bu àdduna bi xam bu baax a baax garab gu xeebu ci bëti nit ñi di sax ci àll bi waaye garab la goo xam ni gu mag ñi daan fajoo la ci fajum cosaan waaye àdduna bi xam ko di ko jëfandikoo bu baax a baax loolu nekk garab wala légume bu ñuy wax mbër boof nag boo demee ci nom scientifique am dañ ko tuddee Momardica charantia nekk garab goo xam nag gu amaam solo la bu àdduna bi xam lool la di ko importé mu nekk légume bu am solo nekk commercial ñu koy jëfandikoo ci njaay ci réewu asiatique yi lu mel ni Inde Sri Lanka Vietnam lu mel ni Thaïlande Malaisie Philippines ba Chine yooyu dëkk yooyu yëpp ba ci Amérique dëkk yooyu yëpp di ko jëfandikoo mu nekk garab gu bari njariñ ba tax na ci réewu Afrique yi ñu koy jëfandikoo xam ko bu baax garab gu am solo la damay faral di wax garab boo bëggee xam ay njariñam ak solom da ngay dellu ci ferñeent yi nga xam ni moom la yàlla subhaanahu wa taala dëxañ ci biir ferñeent yooyu nag buñ koy tudd dañuy dem ci lu mel ni ki vitamines yi ci nekk ak minéraux yi boo demee ci ferñeent yi lu mel ni ki minéraux yi lu mel ni ki calories am na 34 lipide am na 0,2 lu mel ni ki cholestérol am na 0 milligramme lu mel ni ki sodium am na 13 milligrammes potassium am na 602 milligrammes glucide am na 7 grammes fibre alimentaire am na 1,9 gramme sucre am na 1 gramme protéine am na 3,6 grammes boo demee ci vitaminaat yi nga xam moo ci nekk am na vitamine A bu am solo vitamine C am na 55,6 milligrammes kon lu bari vitamine C la lu mel ni calcium am na 42 milligrammes fer am na 1 milligramme am na vitamine D am na vitamine B6 0,8 milligrammes vitamine B12 am na magnésium 14 milligrammes kon gis ngeen kon moom ay ferñeentam am na solo lool lu baree bari njariñ la bu ñu delluwaatee ci beneen gëstu ci li borom xam-xam yi gëstu ci domaine li ñuy wax pharmacologie mu nekk moom it loo xam dañ koy bàkkee ci ay njariñam yoo xam ni yu takku la te yooyu dana am solo nit ñi mën koo xam ba mën koo jëfandikoo bu dee lu jëm ci yi ñu koy bàkkee nag moom bokk na ci maninam mooy moom anti diabète la maanaam boo koy jëfandikoo yàlla mën na la dimbali aar la ci feebar bi ñuy wax feebaru diabète muy maradu sukari ñi koy wax feebaru diabète muy feebar boo xam ne lu ëlëm askan bi la lu jaaxal doomu aadama yi la ci bare bari bokk na ci ay maninam ci yi nga xam ni yàlla dëxëñ na ko ci biir mooy garab la goo xam ni lu jëm ci wàllu lu jëm ci wàllu li nga xam ni moom mooy lu jëm ci wàllu saan lu ci efficace lool lu efficace la ci wàllu saan moo tax moom bokk na ci liñ koy bàkkee mooy lu jëm ci vermifuge muy wàllu saan mu nekk déparasitant bu am doole bu am solo muy rey li nga xam moom mooy saan bokk na ci yi nga xam ni dañ ko koy bàkkee ay njariñam moom
antimicrobial la antiviral la antimicrobienne la lu jëm ci wàllu microbe ak infection lu ci efficace la moom li nga xam ne moom mooy mbër boof bokk na ci ay maninam ci yi nga xam ne dañ ko koy bàkkee mooy waxoon nañ leen sànq ci wàllu suukar lu ci efficace la lu efficace la ci wàllu suukar mooy wàllu li nga xam ne moom mooy wàllu diabète moo tax li nga xam ni moom mooy taux de glucose mooy maanaam tolluwaayu suukar bi nga xam ni moo ne ci deret ji nga xam ni loolu mooy sababu diabète nga xam ni yéeg googu muy yéeg lu efficace la ci wàccee suukar boobu bokk na ci ay mbiram ci li nga xam ni maninam la mooy garab la goo xam ni lu jëm ci xeetu feebaru der yi lu ci efficace la ndax moom ferñeent yi nga xam ni daf ko lëmbe mooy am na lu mel ni ki vitamine D ba ci vitamine K lu jëm ci wàllu yax gis ngeen lu ci am solo muy calcium ak magnésium lu ci efficace la ci wàllu yax bokk na ci lu jëm ci ay maninam comme li ngeen ko waxee anti cancer la anti cancer la day xeex lépp lu jëm ci wàllu cancer rawatina cancer yu jëm ci wàllu colon ak prostate lu ci efficace lool la hypoglycémie la moom day wàcce suukar dafay wàcce suukar moo tax mu nekk anti diabétique bokk na ci ay njëriñam ci yi nga xam ni lu mu man la lu ci baax a baax la mooy lu efficace la ci xeetu feebar yi jëm ci wàllu ndoxu siti comme niñ ko xamee nga xam dafay sonal doomu aadama bu baax a baax waaye dafay raxas ay butit waaw bu ko nit ki jëfandikoo lépp luy tilim tilim ci butitam da koy nettoyer ba mu set moom mi nga xam ni moom mooy lii di mbër boof boo dee xool comme niñ ko waxee sànq ci li nga xam ne nekk na ci ay mbir lu efficace la ci wàllu tension artérielle rawatina tension bu yéeg ak problème mu cardiovasculaire mooy wàllu xol ndax bu ngeen xoolee ci wàllu potassium am na lu ñuy wax 602 milligrammes kon gis ngeen te xam ngeen potassium néewal ko dana waral tension bu yéeg waaye jëfandikoo ñam yi nga xam dafa bari potassium dana dimbali xol bi ba liggéey bu mucc ay bi muy liggéey mu mën a jaar yoon gis ngeen vitamine C li ci nekk gis ngeen ci wàllu yax ñi amee feebaru yax muy rhumatisme articulaire moo xam yax yi crampe la muy yax yu nagam moo xam loxo la wala ay tànk lu ci efficace la ndax wax nañ leen ni am na ci calcium lu toll 42 milligrammes ba bëñ yi yànq lu ci efficace la lool moom garab googu ba ci ñi nga xam ne ñoo manqué deret bu ñu koy jëfandikoo baax na ci ñoom ndax wax nañ leen am na vitamine B12 am na magnésium 94 milligrammes kon ay njëriñam kon ci côté boobu lu ci efficace lool la bokk na ci maninam mooy xeetu feebar yi nga xam ni dafay faral di sonal nit ki ci ay feebaru biir ba ci ay feebaru rein lu mel ni ki trouble rénaux wàllu rein jafe-jafe ci wàllu rein day nettoyer ay rein ndax moom antiseptique la dafay nettoyer di rey ay microbe moo tax mu efficace ci wàllu lu jëm ci wàllu rein yu tilim yu koy nettoyer la te xam ngeen tey fii ñu toll ci jamono li ñuy wax insuffisance rénale dafa tàmbale tasaaroo te garab ji moom lu ci efficace la moo tax lu jëm ci wàllu luy xeex dafay xeex it lu jëm ci wàllu li ñuy wax trouble gastro-intestinaux yi jëm ci xeetu feebaru butit yi comme li leen ko waxee ba ci règle douloureuse jigéen ñi nga xam bu ñuy gis règle dañu am jafe-jafe ci ay mettit lu jëm ci wàllu biir tàññ muy dysenterie yi lu ci baax la ba ci wàllu sibbiru malaria muy sibbiru lu ci baax a baax la moom antioxydant la dafa am antioxydant bu am doole bi ci nekk moo tax mu mën a xeex feebar yi nga xam dafa jëm ci wàllu cancer bokk na ci ay maninam it garab gu am solo la ndax aphrodisiaque la moom lu jëm ci wàllu néegu sëy ci wàllu góor lu ci efficace la lu ci am solo la moo tax mu nekk garab goo xam ni lu baax la ci néegu sëy garab la goo xam ni bokk na ci ay njariñam
lu jëm ci yenn xeetu feebar yi nga xam ni dafay faral di law feebar yoo xam ni day wàllante su koy nit ki jëfandikoo yàlla mën na ko ci jëmbale moom nag dañ koy faral di wax légume concombre amer xam ngeen ni moom doomam dafa nuroog concombre moo tax doomam boobu dafa bari ay njëriñ trop ba ci xob yi noonu mel noonu la meññeent bi mel kon loolu ay njëriñ yu am solo la yoo xam ni yi mën nañ koy mën a jëfandikoo ci wàllu feebar ndax mag ñi daan nañ ko jëfandikoo bu baax a baax surtout ci xeetu feebar yi jëm ci wàllu ndoxu siti ndax moom lu jëm ci wàllu wax nañ leen lu jëm ci wàllu ba ci lu jëm ci wàllu sax virus bi ñuy wax virus bi nga xam moom mooy sida gëstukat yi borom xam-xam wax nañ ni lu ci baax a baax la bokk na ci ay njëriñam yi dafay xeex lépp loo xam dafa jëm ci cholestérol bu élevé ndax moom dafay réduire wala dafay réduire li ñuy wax pression sanguine du jëm ci wàllu tension bi yéeg wax nañ leen ko waxoon nañ leen lu jëm ci wàllu ay saan lu ci baax la waaye dafay aar nit ki ci wàllu feebaru estomac ba du ko yóbbu ci wàllu cancer bokk na ci ay njëriñam ba tey comme li ngeen ko waxeen sànq moom dafay détoxiquer maanaam lépp loo xam tooke la toxine yi nga xam dafay nekk ci yaram doomu am da koy raxas ba mu set da koy nettoyer waxoon nañ li jëm ci xeetu infection yi moo xam infection la urinaire jëm ci wàllu tuur ndox koo xam ne buy tuur ndox dafay metti day maanaam naq bi dafay metti wala sax buy tuur ndox day yëg maanaam li nga xam ni moom mooy fi muy tuuree ndox fi tuur ndox bi jaar muy voie urinaire yi day metti wala sax buy tuur ndox léeg-léeg day ànd ak deret lu ci efficace la ci faj lu mel noonu bokk na ci ay njariñam ni même jigéen ñi am lu ñuy wax infection vaginale nga xam ne dañuy am infection seen kanam di xasan wala bu ñuy sëy muy metti wala ñu am ay perte balance lu ci efficace lool la moom dafay régler lu jëm ci wàllu hormone maanaam jigéen ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe côté wàllu hormone rawatina ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe jigéen ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe seen li nga xam mooy ovaires yi am jafe-jafe ci wàllu produire hormone estrogène bu doy bokk na ci garab yi nga xam ne yu efficace pour yéegal hormone estrogène boobu kon ay njariñam takku na lool kon garab la goo xam ni gu dëppoog ci suñu jamono bu dëppoog jamono la ndax feebar yi muy faj surtout dafa bari ci askan bi gis ngeen wàllu diabète ñi koy jàmbat dafa bari te moom dafay wàcce sukkar lu baax la tension bu yéeg da cee baax gis ngeen wàllu saan ñi koy jàmbat bari na moo tax moom lu jëm ci wàllu infection yi jëm ci wàllu parasitaire lu ci efficace la mooy dafay rey li jëm ci wàllu saan gis ngeen lu jëm ci wàllu cholestérol nga xam ne tey feebar yu bari bokk na ci li koy sabab moom cholestérol ci wàllu tension ci wàllu lu jëm ci wàllu feebaru AVC ndax moom boo koy jëfandikoo da lay aar ci wàllu AVC ba ci calcul rénal mooy xeer yi nekk ci wàllu rein wala ay nëxit yi nekk ci rein bi wala ci naq bi wala sax ci li ñuy wax wextan bi muy bil bi muy almirara lu ci efficace la loolu aussi moo dem ba yóbbu ci sax lu jëm ci wàllu comme li ñu ko waxee tey lu jëm ci wàllu jafe-jafe ci néegu sëy ñi nga xam dañuy jàmbat faiblesse sexuelle muy daaful jins lu ci efficace la moom dafa bokk ci yi nga xam ne yu efficace la yu puissant la ci wàllu aphrodisiaque luy tax nit ki wàllu néegu sëyam wala kàttanam ci wàllu sëy mu koy yokk wax naa leen ni lu jëm ci wàllu toxine moom dafay détoxiquer lépp loo xam ne toxine la maanaam lépp loo xam ne tooke la ci yaram bu koy nit ki jëfandikoo dafay raxas tooke ci yaramam maanaam moom dafay segg deret dépuratif bu amam solo la dépuratif la moo tax moom dafay purifier li nga xam moom mooy deretu doomu aadama mooy dafay segg deretu doomu aadama te lépp luy segg deret day baax ci deret baax ci ndoxu siti comme niñ koy waxee ndoxu siti ñi koy jàmbat bëri na bokk na ci garab yi nga xam ni tey suñ jamono bokk na yi gën a efficace ci fajoo ci wàllu ndoxu siti moom mi nga xam mooy mbër boof ngeen gis ko ci àll bi muy law nit ñi xaw ko sàggane di ko romb ndekk ay njëriñ yu bare moo ci nekk gis ngeen infection tey jii ñi koy jàmbat dafa bëri te gis ngeen infection tey bari na ñu mu lor ci ndax feebar yu bari tey mi ngi tàmbali ci ay infection yi nag mooy dem di màgg ba indi yeneen tawat yoo xam ni ay jéey yu màgg la gis ngeen lu jëm ci wàllu jigéen ñu bari jëm ci wàllu jàmbat ci wàllu ëmb
sëy lu yàgg ñu am jafe-jafe ëmb ñii seeni trompe dafa bouché moom lu efficace la ci trompe yi bouché maanaam jigéen boo xam ni règle bi dafay kale lu efficace la ci maanaam li nga xam mooy trompe yi bouché da koy débouché bu am solo moom mi nga xam moom mooy moom mi nga xam ni moom mooy mbër boof kon loolu lu gàtt la ci ay njariñam li ñu tuddul moo ëpp fuuf ci ay njariñam que li ñu tudd moom nag comme li may faral di wax rek ci wàllu xob damay faral di wax ci wàllu règle faj mboolem xeetu xob kenn du ko baxal amul benn xob bu ñuy baxal xob yëpp ci maanaam li ñuy wax al usul al ilmiya al thabita muy xam-xam yi nga xam ni dafa sax borom xam yi dëppoo ci moo xam ñu njëkk ñaa ñu mujj ñi ci wàllu plante mooy mboolem xeetu xob kenn du ko baxal dañuy baxal ndox too ci sotti ci ñu bari dañuy laaj ndax dañ koy baxalam dañuy koy xooj waaye mboolem xeetu xob kenn du ko baxal kenn du ko baxal waaye dañuy baxal ndox sotti ci mooy mustaxlab mooy ñu infuser ko mooy jël ci xob yi maanaam baxal ndox ba mu bax rek daal di ko ci sotti bàyyi ko mu yàbbi loolu moo ci gën a am solo wala ñu ne wax man ko mooy ñu xooj ko yooyu mën nañ ko jëfandikoo comme noonu gis ngeen doomam boobu it dafa am solo trop gis ngeen doomam boobu dañ ko boole ci légumes yi nga xam ni boo demee ci àdduna bi dañ koy jaay ci dëkk yi ma njëkk a tudd gis nga dafa nekk yu am solo comme moom bari na feebar yi nga xam dafa fay faj kon damay dellu nit ñi bu baax a baax garab yi nga xam ni suñu réew nañ ko toppatoo gis ni ñun ñoo ko xamul waaye àdduna bi ñu baree bari xam nañ ko ba maanaam di ko jëfandikoo bu baax a baax kon loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel la kon lii lu gàtt la ci loo xam ni dañ koy baaxee mbokk yi ci ay njëriñam ki leen doon defal exposé bi seen mbokk docteur Abou Anas nekk ci centre cabinet Ibnul Qayyim markaz Ibnul Qayyim mooy cabinet Ibnul Qayyim di yëngu ci maanaam wàllu santé bu baax a baax ci ay feebar yu bari yu wutee ñu bari nag dañuy laaj numéro yi léeg-léeg mu doon jafe-jafe ci ñoom ñu wax leen suñu numéro rek mooy 77 592 86 86 bu dee numéro expresso bi 70 203 77 99 wala 70 767 15 07 767 15 07 767 15 07 numéro WhatsApp la 77 592 86 86 numéro WhatsApp la 534 77 534 99 76 moom it numéro WhatsApp la kon ñu ngi mbokk yëpp di ziari mbokk yëpp di ñaan ñi tawat ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla defal leen saafara defal leen shifa la yughadiru saqama defal leen saafara goo xam di bàyyi benn jàngoro yomb na suñu borom ñi ne ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat yàlla teggi leen ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.